asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu ko aji bu gan di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di ko ñaanal wér di ko ñaanal aussi personnel bi moom ñoo topp si ginnaaw ñu ngi nuyu njiitu réew mi di ko sargal di nuyu ku jégi di leen sargal aussi ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yi ñi caabi fee di ginnaaw yàlla na yàlla dellu seen jaboot ñu tëdd yàlla na yàlla yëkkati ñu ngi ziar di nuyu Chambaka Ndiaye si Pinte Assouna Wasila di nuyu Soxna Gaye si liggéey ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu waa amoo yëpp nag wat na amoo 5 yi ñu dëkk di sargal jigéen ñooñu nga xam ne ñoo takku di jaay foofu di def commerce yor fa table yi ñu leen di ziar bu baax a baax den masawu coono tey dañu ñëw si lumbago et sciatique baax na ràññee léegi nga dégg ñu la lombo sciatique li leen wutale nag lumbago muy lombalgie ak sciatique mooy lumbago bas du dos maanaam fii di ginnaaw gi jeexee di dajeeg fes yi ruq boobu buy metti moom ñuy wax lumbago fa colonne vertébrale bi jeexee moom lu metti du weesu ñuy wax le pli fessier maanaam ginnaawu nit fa mu lemoo du ko weesu bu dee nag sciatique moom fa lumbago bi yem muy pli fessier bi fa lay commencé topp tànk bi wàcc kon moom dinay jàpp fes yi moom sciatique mais fes bi la jël topp neer ba suuf or que lumbago fii colonne vertébrale bi jeexee mooy pli fessier bi foofu lay jàpp léegi mu ñëw ba si pli fessier bi ñëw ba si bas du dos bi diggante boobu lay jàpp lay daw suñ nee lombo sciatique nag mooy da nga boole ñaar yi da nga am non seulement bas du dos bi day metti mooy fi ñaan ndënkurum presque moom laa koy tuddee topp tànki ba suuf mu ñuy wax ni da nga boole sciatique ak lombalgie muy lombo sciatique loolu baax na xam ñuy bañ di jaawale nag douleur musculaire ak articulaire ak douleur nerveuse douleur musculaire ak articulaire mooy articulation yi mooy metti wala suux yi muy muscle bi douleur nerveuse moom nerf sciatique bi wala yeneen sidit yi ñoo am jafe-jafe kon loolu baax na ràññeele ndax li tax ñu leen di ràññeele mooy dafa am si xeetu garab yoo xamante ni boo ko dee massé surtout ñu def massage dafa am ñoo xam ne dañuy tax deret di circuler dañuy yokk irrigation deret di daw am ñoo xam ne dañuy freiner circulation deret waaye léegi ki am problème mu nerf nga xam deret bi war circuler soo ko bëggee damper li nga xam day freiner deret bi circuler indi nga jafe-jafe ki am aussi douleur musculaire soxloo liy circuler deret li nga ko war a damper mooy day freiner circulation boobu moo tax li ñuy wax arnica fleur la day stimuler irrigation sanguine kooku am nerf sciatique lañ koy damper l'amamélis nag dafay freiner circulation sanguine kon da ngay éviter di ko damper ki am nerf sciatique kon loolu baax na xam soo leen jaawale da ngay yokk métti bi loolu lu mata xam la ki am aussi crampe musculaire nga xam dafa am crampe kooku chaleur nga koy damper lu tàng nga koy damper mais ki am nerf sciatique boo ko damper lu tàng day yokk problème nerf bi ñu bëri nga def koy toujours lu sedd nga ko damper kon ki am nerf nga problème nerf bi muy nerf sciatique yeneen nerf yi la chaleur augmente la douleur boo damper lu tàng da ngay yokk métit ki am problème musculaire wala articulaire mu ngay damper lu tàng loolu jar na xam ñëw si question yi ni ngeen tey ku njëkki daal nee na dafa gént ay yamb yuy naaw xewal a ngi ñëw de su dee bientôt fortuné wala yàgg daal yàlla dina indi ay xewal yu bari da nga am alal de si kàttanu yàlla ñaareelu gént bi kii daal nee na dafa gént am ab leel longue vie la maanaam gudd fan bokkul nag ak ku ñu wat waaw karaw moom buy dee da ngay tàggoo sa alal mais
bu dee leel la moom gudd fan la kon firi gént yombul kii day laaj daal lu baax si matt insecte muy yamb yi lu mën a doon da nga ñoom sa àll ba matt leen ñu xam lu ñuy def booy dem sa àll bi yoraaleel toujours laaj fu la insecte matt muy yamb yi lu mën a doon tëb ko taf ko si saa day sedd si kàttanu yoon ñoon tàggu fii leen jox naan si beneen jotaay jërëjëf